Sénégal yu bëri danañ daanu ci làmb ji muy diggante Modou Lo ak Sa Thiès man maa lay wax bu ne runkum daje ak Modou Lo billaay wal kitaab Modou Lo mënu ci moom dërëm lii man maa la ko wax daggal dugal fu la neex dañuy nax seen bopp Modou Lo mënu Sa Thiès bis bu jàppee Modou Lo mën na la daan nox man nag su ma neexee su ma waxee weddil mais li ma lay wax teguma ko ci leen ci sport laa koy teg te yéen yàgg ngeen fee ñëw li ma leen di wax ci làmb mosu leen gis lu ko teggi loolu nag du sama lenn sunu borom la rek mais man li ma lay wax làmb laa lay wax. beneen bi nga xam ne nag daj dëpp la Modou Lo Sa Thiès day delluwaat rek diggante Parcelles Guédiawaye lamb ji nga xam ne amoon na fi ñu bari daan ko fooyee daan ko waxtaanee nag ba bés ba mu gisoon ne Balla Gaye ñëw defaral Modou Lo Balla Gaye rakam mu nekk Sa Thiès war a jàkkaarloog Modou Lo ana lamb jooju ba tey nan nga ko jàngatee commande lamb ji yooyu xam nga am na lu ma si waxoon naa leen lamb jooju man damaa yàkkamti mu ñëw te lamb ji sénégalais yi bëri dañ ciy juum sénégalais yu bëri danañ daanu ci lamb ji muy diggante Modou Lo ak Sa Thiès man maa lay wax parce que li tax ñuy daanu mooy lamb ay guddi la boo si xasee toll mën ngaa def lu ne mais lépp loo gis heure boo gis dafa am borom comprendre nga mais li ma la bëgg a wax ba wax la ko mooy Sa Thiès si jëmmi boppam su bëggee daan Modou Lo day xool ñaar ñi nga xam ne tey gi nii wala ñett ñi nga xam ne ci ay moromam nuñ bëree ak Modou Lo kenn jotu ci laal ngembam Modou Lo da leen daan avec la manière kon Sa Thiès su bëggee daan Modou Lo day xool ñetti moromam yooyu noonu fu ñuy jaar ak Modou Lo kenn jotul yegg ci ngembam mu xoolaat Modou Lo ñi ko daan ñëpp bañ koy daan dañoo téye ci ngembam kon moom su ñëwee na xool ci loolu Sa Thiès diggante moom ak Modou Lo maa ngi la ciy wax benn wax bu garaaw Sa Thiès diggante moom ak Modou Lo yaa ngi may dégg Seydina Sa Thiès diggante moom ak Modou Lo comprendre nga Sa Thiès bu liggéeyee li mu war a liggéey bu liggéeyee li mu war a liggéey entraîné ba wow koŋŋ xeex dana mënut a ñàkk man dama koy digal mu xeex mais du nekk xeex boo xam ne day sax parce que Sa Thiès bu xeexee Modou Lo xeex bu sax Modou Lo da koy gaañ bala ngaa daan da koy gaañ laa mu jéem fa mais Sa Thiès li ma lay wax nii su entraîné li mu war a entraîné ba wow koŋŋ xeex ak Modou Lo fexe jàppante ak Modou Lo barki yonent bi laal Modou Lo mënu ci moom dërëm man maa la ko wax man commando déggoo ma de Sa Thiès bu entraîné li mu war a entraîné ba am doole jàppante ak Modou Lo mënu ci moom dara ndax Sa Thiès bu entraîné war a Modou Lo mënu ko ëpp doole waxoon naa ko ci contre mook Franc parce que Modou Lo moo mag Sa Thiès moo ko mag comprendre nga moo ko mag ak lu mu ko mën a magee moo ko mag mais Sa Thiès bu entraîné li mu war a entraîné Modou Lo mënu ko ëpp doole coach yi nga xam ne tey ñu ngi may seetaan xam nañ li may wax mais entraînement laa la wax nag parce que du fen mais Sa Thiès bu entraîné li mu war a entraîné ba ñëpp xam nañ entraîné nañ bu ne runkum daje ak Modou Lo billaay wal kitaab Modou Lo mënu ci moom dërëm lii man maa la ko wax daggal dugal fu la neex daggal dugal fu la neex waxuma ne nag Sa Thiès day daan pour muy leer dama ne la Sa Thiès su bëggee daan Modou Lo day xool ñett ñi mujj a bëre ak Modou Lo muy Boy Niang Siteu ak Ama Baldé kenn jotu ci yegg ci ngembal Modou Lo man li ma lay wax lamb laa lay wax kenn jotu ci yegg ci ngembal Modou Lo non non jàpp bi yàggul arbitre bi si cible atte yàggul mais ñett ñooñu kenn jàpp ci ngembal Modou Lo nga xool Modou Lo ñi ko daan muy Balla Gaye Bombardier ñëpp dañoo jàpp ngembam kon Sa Thiès su bëggee daan day moytu fi Boy Niang jaar ak Modou Lo moytu fi Siteu jaar ak Modou Lo moytu fu Ama Baldé jaar ak Modou Lo ñëw appliqué fi Bombardier jaar ak Modou Lo ak Balla Gaye fi mu jaar ak Modou Lo mu appliqué loolu su xeexee ak moom xeex bi bu mu bëri na dem chercher ci jàpp te bu jàppee mën na am lu bëree bëri foofu Modou Lo mënu ko minimiser mënu ta ne. loolu foo ko teg Modou Lo dafa am bëre bu daan Sa Thiès wala. Modou Lo mën na bëre xeetu mën a bëre mais Sa Thiès mbëru jàpp la dafa mën a jàpp Sa Thiès ban combat nga mës a gis mu am ngemb adversaire bi am ngemb ñu daan ko boo ko xamee wax ma ko dafa am ñoo xam ne mbër dafa am ñoo xam ne ñu am fort Sa Thiès forum lépp lu ci bëri ci jàpp la nekk kon loolu na ko appliqué Sa Thiès lii wax ji lu ko gars yi war a digal mooy na dem liggéey na liggéey lu dur Modou Lo doole dëgg moo koy daan ndax amul samedi ak dimanche day entraîné loolu la waaw. ba tey moom Sa Thiès lamb jooj bu ci génnee ak victoire ana fan la ko jëmale. Sa Thiès kay bu ci roi des arènes mooy au top roi des arènes kay fa la lépp yem yaa ngi dégg borom marché ambulant sax boo xaree xol ba magasin ngay fekk ci biir boo demee ba nekk au top roi des arènes yow sës nga l'im important mooy da ngay complété waaw Sa Thiès bu daanee ki nga xam ne tey jii nii mooy Modou Lo mooy moo jiitu mooy le roi des arènes yaa tiim ñëpp loolu la. combat boobu ba tey déclic bi lan la xeex mystique wala lan. combat boobu lépp a ciy am day am xeex mënut a ñàkk am njaay joxul jóob day am force dana am bëre dana am mystique yooyu yëpp combat boobu mënut a ñàkk loolu mënut a ñàkk lamb jooju mënut a ñàkk
genre combat yooyu nag la axlu làmb bëgg. quoi waaw combat boo xam ne la yaa ngi dégg round observation bi mun na yàgg mooy bu arbitre bi sifflé Sa Thiès taxawee nii Modou Lo taxawee nii diggante boobu ñu dégluwante mooy yàgg waaye bu ñu ne rënkum dajee làmb ji day jeex waaw loolu man maa la ko wax. loolu Sa Thiès ak Modou Lo ñu bëri dégg naa ñu ne Modou Lo moo ko mën dañuy nax seen bopp Modou Lo mënul Sa Thiès waaye Sa Thiès mënul Modou Lo waaw non kenn ku si nekk si ñoom ñaar yaa ngi dégg dafa am loo xam ne tey gi nii loolu ngay bëre kenn ku si ne dafa am loo am ci làmb ji sa morom waru la ci njëkk jël la Sa Thiès xam nga lan moo ko arrangé làmb ji day jàpp day xeex am njaay joxal jóob dem jàpp ji cherché Modou Lo su bëggee daan Sa Thiès mu facile ci moom bu mu ko may mu jàpp Modou Lo bu taxawee téye boppam xañ Modou Lo Sa Thiès ngeemam Sa Thiès day juumloo boppam Sa Thiès mënul combat bu yàgg day juum te lamb jooju ñëw Sa Thiès bu lamb ji xawee duré Modou Lo mayul ko mu jàpp boo deful attention Modou Lo da koy gaañ lamb ji jël sax mën naa bañ a am parce que Modou Lo il est très dangereux ba pare dafa ay ci mbër muy màmm moo tax Sa Thiès dama ko jooyal ci côté boobu mais waxtu woo déggee ñu ne Sa Thiès dem na liggéey ba ñëw ma xool man commando gis yi moom doole danaa taxaw fii ne la Sa Thiès bis bu jàppee Modou Lo mën la daan noxu man nag su ma neexee su ma waxee weddil mais li ma lay wax tegu ma ko ci leen ci sport laa koy teg te yéen yàgg ngeen fee ñëw li ma leen di wax ci làmb mosu leen gis lu ko teggi loolu nag du sama lenn sunu borom la rek mais man li ma lay wax làmb laa lay wax non man du ma faral nit ci làmb du ma faral nit ci làmb comprendre nga man bu ma doon joxe favori Modou Lo laay jox favori man Modou Lo mooy favori ci làmb ji waaw parce que tey gi nii moo ko jiitu ci làmb daan nañ ñim daanul daan na ñi ki daan Sa Thiès kon kooku mooy favori waaw te Modou Lo moom si jëmi boppam du ñeexu ñebe mais dama laa bëgg a xamal ne Modou Lo dafa am li muy bañ te gars yi xamuñu ko Sa Thiès bu ñëwee na jaar foofu dafa am lu mu bëgg dafa am lu mu bëgg te li mu bëgg noonu bu ci Sa Thiès demee wallaahi dana ko gaañ wala mu dóor ko mu daanu mais li muy bañ Modou Lo bëggul ku xeex ak moom jàppante ak moom cherche bëre nga am sa ngemb mu am ngemb ngeen wure bëggul loolu. ana lu mu ciy bañ dafa amul bëre bu daan mbër wala. Modou Lo saa yi bu jàppante ak yow boo jàppee mu jàpp bu amul fu mu jaar da ngay gis mu rocc loxom di dóor te saa soo jàppee sa adversaire jàpp nga soo rocc sa loxo benn loxo ngay dese te ki la jàpp ci suuf mu ngay yëg ñaari loxom foofu noonu mën na la see def lu mu la bëgg a def su amee doole mën na ko def lu mu ko bëgg a def foofu.